di sëb sëriñ di sëb jóorin ci toolub sëñ Touba muy sëriñ Touba Cheikh Amadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom gën koo dolli kattan may ko ak wér ba yéene ji mu am ci liggéeyam sëñ Touba moo àggale ko ak sagoom sëriñ bi moo ñu yónni woon daf ñoo wax ne dem leen sëriñ Basiiru nekk ko sama rakk sama doom la sama mbokkum taalibe la may kilifaam mu nangul ma sama xelit daf ma caa dimbali ànd ak man ci liggéeyam sëñ Touba bi maanaam bis boobee di màggal sëñ Abdou Khadr mu ne lépp loo xam ne nit rawatina mbokkum taalibe jëf na ko ci bis bii jëfal la ko nee na jëfaloo ko boppam moom la ko jëfal sëriñ Touba Cheikh Mountakha ndax moom yaay ay bëtam yaay ay tànkam yaay ay loxoom yaay am xelam ci liggéey bi sëñ Touba bi dimbali nga ko jàppale nga ko bu baax a baax a baax ba àdduna bépp teg nañ ci seen bët am na lu bari loo xam ne ci liggéey bi nit dana ko wax ci yow da fekk ne waxu la ko moom sëriñ Touba Cheikh Mountakha moom la ci jubloon wax waaye jaar ko ci yow moo tax nga nangu ko ngir jëmi sëñ Touba kon loolu xam na ko yëg na ko mu ne na nga dalal sam xel te dox yoon waa ngi noonu mu ne sa maam sëriñ Touba képp ngay liggéeyal mu ne dalal nga xelam dolli nga yaakaaram waaye dimbale nga ko ci liggéey sëñ Touba bi moo tax dafa wax ne lii nii daf koo def ci bis bi lépp lu fu waa indi bu ñëwee fekk ko fi ma xam ne loolu ngëneel lay doon ci moom waaye tawfeex ju réy lay doon ci moom di wax ne mi ngi lay ñaanal ci barkeb Cheikhul Khadim suñ borom gën la fee bàyyi fan gudd lool gu ànd wér ba yéene ji nga am ci liggéeyam sëñ Touba sa maam yow it nga àggale ko ak sa sago kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ne naa ko yëkkati ngir mu jëm ci yow looloo waran mu ànd boole maag sëriñ Modou Rokhaya mii di doomam di jóorinam di léppam ak sëriñ Youssou Yadd ngir ñu ñëw Mbàkke ngir jotal kàddu yooyu waaye ñoo ngi koy tuub di ko yëg di sa kanam damay wax ne kàddu yi mënees naa indi kàddu sëriñ bi waaye mënees naa it jël kàddu goo xam ne daa bàyyi ko ci sëriñ Bassirou Mbàkke moom sëriñ Abdou Khadr ngir delluwaat ci sëriñ bi ndax da ngaa jël sa lépp jébbal ko sëriñ bi soxla woo ci dara ba sëriñ bi am na baat boo xam ne waxtu bu ne daf koy faral di wax kilifa boo ko amee da nga koy bàyyee sa bopp bàyyee ko boppam te Mbàkke ci yow loolu rek nga nekk sëriñ bi xam ko te jàpp ko ñu nit ñu nekk ak sëriñ bi xam na ne ci loolu rek mooy sa yitte amoo jeneen yitte lu dul liggéey sëñ Touba kon loolu xam nañ ko baax a baax kon sëriñ bi sant rek la ñuy def di wax alhamdulilahi rabbil alamin mbooloo mi sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ne Cheikh Madul Bachir mi ngi yëkkati kaddu yu siyaare ak kaddu yu ñaan kaddu yu cant ak kaddu yu ngërëm ne jëme ko ci sunu kilifa gu tedd gii ne te tey sunu kilifa googi moo fi jëmmi sëriñ Touba ci kaw suuf di Cheikh Mouhamadul Mountakha ne di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba sumb wii mu sumb bëgg koo liggéeyal sëriñ Touba lépp sotti ci loxoom ba mu ubbi ko ba naalaat yeneen naal ne yomb na yàlla ndax xam nañ ni moom Cheikh Mamadou Mountakha ak dundam soxlawu ci dara lu muy jaamu yàlla ak liggéeyal sëriñ Touba waaye nit ñi ci boppam nag ñoo soxla ak nekkam fi ndax xam nañu li muy jariñ ci ñoom kon nag sëñ Modou Rokhaya yow mi nga xam ni yaa ànd ak sëñ Maam Mor mi ak Youssou ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp sa toogaay bi ci kaw godron bi ci suuf rek ne tontu la ne ndax kat yéen waa kër sëñ Bassirou ne da leen di tooñ dama wax ne nun ci def ñëpp kat yéen waa kër sëñ Bassirou yéen nun defi Baye Fall ci jamonoy sëñ Moussa Bassirou ne sëñ Abdou Khadr daf daa seereel sëñ Moussa Bassirou ni ko fu mu nekkut danaa wax ni sëñ Moussa de nii mu mel yombut ndax lim lay wan ci biirum néeg bu àddina sépp teewoon it ne loolu la lay wan ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha miit nag noonu lay doxee mu tàggat leen ca loola yar leen ca ndax du lu yomb nag ndax nun ñëpp yéen lañ ciy roy nun ñëpp buñ demee ba amuk taalibe ba mel nii ne yéen a leen ci tàggat ne kon yéen lañ ci sant kon su ak cantam ci Cheikh Mamadou Mountakha xamul fu muy tàmbalee ak fu muy yem teraanga ji moom ne xam naa teraanga ji day da koo jëmmal rek waaye lii ngeen gis mooy li gën a tuuti lam jëme ci jëmmam ji ne bu ko doon sant waxuma jëf ji ak fonkeel gi ak doyloo gi ak yërmande ji
waaye fi mu ko teg ci suba rek yàlla xam na ni wala démb boog la ciy wax ak nit mu ne di ko nettali ñaan gu ko Cheikh Mamadou Mountakha ñaanal nga xam ne loola kat mu ne su ko wax sax ci rajo te loolu yàgg na te ba nëgë ni saa su xëyee ak cofeelam ci moom lu mu xam ne bu yegsee ci moom mën naa diis sax da koy yenu moom ne noonu lay doxee ak moom ca biir ak ci bitti ne sëñ Mountakha bëggul dara ku tudd Cheikh Madul Bachir ne bëggul it dara yegsi ci moom am na ci moom yërmande joo xam ni woon na bu fi sëñ Abdou Khadir nekkoon ne mënu caa yegg kon loolu mënee su ko weesu kon mënee su ko sant ndax baat boo bëggee yëkkati rek bëgg ko woo sante da nga koy xeebaat ne liggéey bii ba ko Cheikh Mamadou Lamine Bara tegee ci loxoom moo jiitu woo bokk yëpp jox leen ndigal tàmbalee sëñ Bass Abdou Khoudoss léegi la koy nettali fii ba sëñ Moussa la këram ba ñëpp daj mu teg ca kàddu yoo xam ne nee bu ma ko mënoon bu ma ko yoon mayoon damay laxasaayu topp ci ginnaawam ba mu am ndam boobu ba nëgë ni nag saa su xëyee day dolliku amul fenn fu mu ko yemale ci boppam kon nag te moom xam na bu baax Cheikh Ahmadoul Bachir fi Serigne Touba sëñ Mountakha toll ci diggam ak Serigne Touba ne sëñ Mountakha dafa fees dell ci Serigne Touba ne ba képp koo xam ne boo amul ndimbal ba am noo ko xalaatee la lay alak ci yàlla lay jógee ne loolu moom wóor na ko diggam ak borom itam sëñ Mountakha doo ko fekk mukk ci loxoy neen day wax ne ku ne ci ginnaawam amoo wenn lay ndax moo la mag fuuf dàq laa jaamu yàlla fuuf gëm laa gëm sëñ Tuubaa fuuf gën la jukko it ndax li gën a jafe ci moom te mu yéem ko mais bu dee ci diggam ak ay kilifaam da leen a bàyyee boppam bàyyi leen ak seen bopp bu dee diggam ak nit ñi it lu mu xam sikk ci nit du ko jàppee du ko waxtaane te kooke du xam ni sëñ bi xam na loola ne loolu lu jafe-jafe la ne daanaka ci sëñ Mountakha rek la ko gis kon ñu ngi koy ñaanal na xam ne ak nekkam la mu jëriñ ci yoon wi ñëpp teg nañ seen bët waaye day mel ne liggéeyal na sëñ Touba waaye sëñ Touba fay na ko it nag ndax ni ko ñëpp déggale ni ko àddina sépp déggale ne nee na sëñ Touba waxoon ni nosu bindeef yëpp daje na ci sama loxo ne sëñ Touba defal na ko Cheikh Mountakha kon nag li ñu koy ñaanal mooy liggéey bii nga xam ne sëñ Touba ko dénk rek yàlla na yegg ne ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha sumbaat yeneen ne mu di leen yóbbante it nag sëñ Modou Rokhaya mu ngi leen di yónni soxna Bali ak cant ndax sëriñ bi ne dafa xam diggam ak soxna Bali waaye waxtu wu ne da koy soññ ci moom ne nettali la ko fi yoon ni soxna Bali daal sunu cant ci moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaye ñu ngi ko